xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Yassine Fall di ministre de la justice yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal sàkkoo ci yoonu réewu France ngir mu daal di koy jébbal ay sénégalais yi nga xam ne dañoo amal naka sudut noonu ci réewu Sénégal ba noppi dem réewu France daal di fay toog te si li ni mel yoonu réewu France daal di ciy bañ ba daal di ciy tëdd ci suuf kii di Yassine Fall ne ngir daal di jàmmaarloog injustice boobee état bu Sénégal daal dina ciy jël ay mesures yi nga xam ne dina laal par la force relation diplomatique buy jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu France. si li ni mel kii di Yassine Fall ne kii di Madiambal Diagne di ak personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal dafay amal ay tooxi duuna te ne li ni mel moom moo sabab mu dawee ci réewu Sénégal dem togg ca réewu Paris waaye tamit ne kii di Dora Gueye di ak homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal dafay amal ay tooxi duuna te ne li ni mel moom moo sabab mu génn ci réewu Sénégal dem réewu France daal di fay toog nee nag li ni mel moom moo sabab yoonu réewu Sénégal sàkk woon ci yoonu réewu France ngir ñaar ñooñee ñu daal di leen di jébbal réewu Sénégal bu ko defee ñu daal di leen di àtte jëmale ko ci tuuxu duuna yooyee ñu amaloon ci réewu Sénégal waaye ne lu ñu nemmee ko rek moom mooy que ne yoonu réewu France dafa taxaw temm ngir bëgg a daal di aar ñaari Sénégal yooyu nga xam ne actuellement ñoo ngi seen réew. ne li ni mel nag yoonu réewu France amul sañ-sañ daal di koy amal ndax ne réewu France ak réewu Sénégal si lu jëm ci yoon dañoo xaatim ay convention si nga xam ne bépp réew si ñaar ñooñee bu fekkee ne sa doomu réew dafa amal naka sudut noonu ba noppi daw daal di dem ci beneen réew ba obligation la ci convention yi ñu daal di signé que beneen réew bi daal di jël doomu réew boobee daal di koy jébbal réew mi nga xam ne moom moo koy daal di laajte waaye ne lu ñu nemmee ko moom mooy que ne réewu France li ni mel ci papier lañ ko daal di bàyyi waaye boo demee ci pratique bi ñoom duñ ko daal di appliquer ne li ni mel nag moom moo sabab yoonu réewu Sénégal léegi daal dinay jël ndogal ay mesures jëmale ko si li ni mel te moom mooy que ne luñ doon sàkku ñu daal di andi Madiambal Diagne ci réewu Sénégal ak luñ doon sàkku ñu daal di andi Dora Gueye ci réewu Sénégal ne li ni mel réewu Sénégal léegi sàkkootu ko ndax ne réewu Sénégal daal dinay taxaw temm daal di taxaw taxawaayu France te moom mooy que ne bépp doomu France bu amal naka su dut noonu ca réewu France bu ñëwee ci réewu Sénégal waa réewu France daal di koy soxla réewu Sénégal da ko fii daal di taaj du leen ko jox tey du leen ko jox suba si li ni mel kii di Yassine Fall ne ci atum 2024 jàpp atum 2025 yoonu réewu France daal dinay sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir kookee daal di koy jébbal ci lu tolloog 20 détenus yoo xam ne France lañ jóge woon daal di ñëw ci réewu Sénégal ne si li ni mel ginnaaw bañ ci njëkkee saytu lu tolloog 7 dossiers ne daal dinañuy jël lu tolloog ñetti ci ay détenus français yu nekkoon ci réewu Sénégal te ñu tegoon leen fi loxo daal di koy delloo réewu France ne ñeent ña réewu Sénégal dafa neenoon lu sabab lu waroon a sabab ñu daal di leen di yóbbuwaat ca réewu France nee nag sëgam léegi réewu France dafa taxaw temm daal di téye ay doomu Sénégal yoo xam ne ñëpp xam nañ ne def nañ lu ne weng ci réewu Sénégal ba noppi ne du ko jox réewu Sénégal kii di Yassine Fall daal di wéyal ne lu des ci 12 dossiers yi nga xam ne dafa concerné ay détenus français ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu France dañ daal di xam que ne réewu Sénégal du ci jël benn français daal di koy delloowaat yoonu réewu France ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne waa France dañuy téye ay sénégalais yu amal lu ne weng ci réewu Sénégal bañ koo jébbal waa Sénégal te ne waa Sénégal tamit taxaw nañ temm léegi ngir daal di amal li ni mel daal di pratiquer politique de réciprocité maanaam œil pour œil dent pour dent donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal réew la bu moom boppam boo xam ne léegi bépp réew bi ko waxu dina la daal di xuri te ne li ni mel yemewulu ko rek ci réewu France waaye bépp réew bi nga xam ne dafa daal di nekk ci àdduna bi te ñu daal di fay denc akub sénégalais bu amal naka sutut noonu ci réewu Sénégal te ginnaaw li ni mel yoonu réewu Sénégal di sàkku ngir ñu daal di andi kookee te réew moomee taxaw temm ne du ko jox réewu Sénégal ne na réew moomee tamit daal di xam que ne léegi réewu Sénégal moom it bu amee doomam ci réew mi bu ko soxlaa réewu Sénégal lay taxaw temm bañ ko koo daal di jox
ndax ne Sénégal réew la boo xam ne réew bu moom boppam la te lu ko réew lebal ci àdduna bi dina ko daal di fay ba mu mot sëkk. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot sunuy vidéo